confiance en soi gëm sa bopp bi mooy thème bi ëpp liñ ma ko laaj. vidéo bi dalay jox 6 façons yoo xamante ni day yokk ci yow gëm sa bopp ba pare wax la njëriñ ak avantage yi gëm sa bopp am ci sa àdduna. pare nag ñu daal di koy jeexalee ak benn méthode boo xamante ni boo ko appliqué durant quelque temps rek day yokk ci yow gëm sa bopp. let's go Thiely Ewa. léegi nañ jël benn nit par exemple ñu tuddee ko Moussa nit la boo xamante ni lu mu la wax rek du ko def saa bu la nee fii suba dinaa ñëw sa gàlle bu subaa doo ko gis su la nee alma 1000 francs ba suba du la ko delloo. Moussa daal lu mu wax rek du ko def. léegi Moussa bu xëyoon tey ne la suba dinaa ñëw sa gàlle xaar ma 7 heures est-ce que di nga ko gëm. déedéet doo ko gëm lu tax ndax képp koo xamante ni rek ay promesse am du ko tenir rek ñun duñ ko mën a gëm maanaam ñun duñ mën a am confiance ci moom maanaam képp koo xamante ni dañuy dig dara ba pare te ay digam du ko jëfe kooku duñ gëm ay waxam. waaye kan moo ëpp lim ñuy dig ba pare te du ko jëfe mooy ñun suñu bopp maanaam 90% ci promesse yi ñuy def yëpp te duñ ko tenir 90% ci promesse yooyu yëpp mooy promesse yi nga xamante ne dañ koy def suñu bopp. ñaata yoon nga toog waxtaan ak sa njëgënaay nga ne à partir de suba moom 6 heures laay yeewu di dem entraînement nga xëy midi fekk la ci lal bi. ñaata yoon nga ne sama xaalis bi moom moitié bi dama koy denc du ma ko jaay te saa boo xëyee jaay lépp maanaam li la Moussa def ba amatoo confiance ci moom ndax chaque jour mu trompé la yow tamit noonu nga def sa bopp ba amatoo confiance ci sa bopp ndax chaque jour yow it nga trompé sa bopp moo tax mu tudd confiance en soi maanaam yow sooy tëdd di waxtaan ak sa njëgënaay voix boobu nan la non à partir d'aujourd'hui moom xam naa li métti non gis nga léegi non du ma ci boole wax xaaral rek waa boobu noonu bu demee ba remarqué ne décision yi muy jël kenn du ko appliqué boobaa dootu la gëm yow waaye loolu ni ñu koy entraîné nag après dinaa la ko expliquer mais imaginez voix boobu dem ba décision bu mu jël rek nga appliqué ko comme par exemple voix bi su ne à partir de suba moom 30 jours yi di ñëw chaque jour damay lire après décision boobu noonu sa voix bi jël effectivement 30 jours yi si topp yëpp ngay lire livre léegi nag foofu sa voix bi day dem ba day sentir ne yaa ngi koy déglu léegi fii nag lu am solo moo fi xew par exemple man mii nii fu ma dem rek damay téye langue gi damay waxtaan damay retaan lu nit ñi mais gis nga fu ma dem rek ma sentir ne ñi may waxal ñi ngi may déglu ñi may bàyyi xel automatiquement damay mel ni ku ñu xabtal damay gën a raxaaju sama baat day gën a fort exactement nag loolu moo lay dal gis nga sa voix bi su demee ba sentir ne yaa ngi koy déglu day dem ba day mel ni par exemple nga nekk ci benn bâche boo xamante ni dañ faa teg musique bu fort a fort a fort maanaam fii commencé ngaa gëm sa bopp commentaire yi jóge ci biti yow pour nga dégg ko sax da ngay am problème ndax sa voix bi ne ci yow moo dem ba commencé fooraay boo xamante ni voix yi jóge ci biti yow doo la ko mën a dégg yenn saa yi nga gis nit koo xamante ni lu nekk la ko nit ñi di yàq moom muy continuer rek faalew leen kooku nag dara dalu ko loolu confiance kase la am ci boppam ndax voix bi muy déglu moom daa gën a fort voix yi jóge ci biti di ñëw waaye gëm sa bopp su yemoon foofu rek du jar ñuy def vidéo bii nii xam nga milliardaire bu dugg ci fi ñuy jaayee oto naan waaye oto bi ñaan la jaay ñu ne ko bii 100 millions mu ne waa baax na joxe ma ci ñett ñu ne ko bii nag wala non bii couleur bi neexuma xoolal gëm sa bopp nag noonu la mel neexaay bi foo ko natt weesu na ko yow da ngay ñëw xool biceps Modou Lo yi nga ne non biceps yi daal neexuma nga xool nga ne voilà biceps yi ñoo ma neex lu mu laaj entraînement loolu am problème waaw mais temps yi bëgg naa dégg anglais de lu mu laaj jàng chaque jour non loolu am problème yow da ngay dem ba da ngay wóolu sa bopp ba da ngay xam ne yow prix yi nga nekk di laaj sax narul nekk sa problème yow kay li ngay lijjanti mooy biceps bi neex na la wala neexu la mais bu fekkee ne li mu laaj rek maanaam entraînement wala effort bu munti laaj yow point boobu dootoo si attardé wu parce que xam nga ne saa boo xasee ba jël décision rek jeex na maanaam da ngay dem ba xam ne yow créature nga de waaye yow tamit créateur nga en même temps kon point bu njëkk bi pour yokk si yow confiance en soi mooy ngay tenir promesse yi nga xamante ni da nga ko am sa diggante ak yow maanaam sa diggante ak yow sa bopp deuxième bi mooy xoolal ma ñaari bul yi nii bul bu mag bi mooy bul bi nga xamante ni li la intéressé fa la nekk bul bu ndaw bi nag bul bi nga xamante ni li nga mën a contrôler fa la nekk bul bi la intéressé mooy comme par exemple sa match réel bi nga seetaan yow match bi contrôlé woo ci dara maanaam match bi nga seetaan ko ak nga ñax koo seetaan ñooy am du tee mu daw maanaam yow paasoo dóoroo coup franc dóoroo corner dóoroo penalty teewul nga concentré wu ci waaye ndax da la intéressé moo tax série bi nga seetaan tamit contrôlé woo ci série bi dara waaye yaa ngi koy seetaan lu tax ndax da la intéressé cas bu bees bi am tamit contrôlé woo ci dara waaye yaa ngi koy suivre yaa ngi ciy concentré wu lu tax ndax da laa intéressé léegi ñu ñëw ci beneen boule bi maanaam li ngay contrôler sa néeg tilim nga xëy concentré wu ci jël bale fobeere fomp defal ba mu baax xam nga maam loolu xam nga am nga ci pouvoir maam loolu mën nga cee soppi dara sa forme physique bi ñaaw nga jug ci di entraîner chaque jour dem ba mu commencé normalaat ba mu commencé waat rafet wala sa olof bi dese naa set nga commencé di ko liggéeyaat nga ciy gis changement loolu mooy li nga mën a contrôler léegi yow jàppal ne saa boo concentré woo ci boule bi maanaam ci li nga xamante ne moom nga mën a contrôler day yokk ci yow sa bopp waaye saa boo concentré woo ci li nga xamante ne mënoo koo contrôler maanaam loo xam ne dalaa intéressé rek day wàññi ci yow gëm sa bopp lu tax ndax pouvoir bi nekk ci doomu aadama bi dafa extraordinaire moo tax sooy concentré woo ci xamante ne amoo ci benn pouvoir day tax ba da ngay dem ba fàtte sa potentiel maanaam da ngay dem ba fàtte sa bopp waaye nag booy dem di gis sa njëriñ chaque jour day tax ba da ngay dem ba da ngay gën a gëm sa bopp kon yow léegi chaque jour toogal nga xool nga ne waa léegi man ban si ñaari bul yi nii laa gën a passé sama temps damaa nekkoon Instagram di xool li yeneen nit ñi di def wala dama doon liggéey ci sama bopp
yeneen points yi nag duñ ko mën di expliquer ak di ko détailler comme yi mujj yi nii sinon fi la ñuy fanaan waaye nag du téye bu ci nekk rek dañ la ko citer. troisième point bi mooy sport. imagine ngay jàng wala ngay lire concentré wu ba ci yàgg rek kenn ñëw ñoppati la munoo fexe ba doon déconcentré wu rek moo lay won effet ak connexion bi suñu yaram am ak suñu xel maanaam suñu xalaat. quatrième point bi mooy di wax si nit ñi lu rafet ak bañ a jëw. ceeli sax moom du jëw moom dañ koy bàyyi ak kanaara yi rek dina laajee si nit soo xamee ci moom lu rafet wax ko soo ko xamul nga noppi. cinquième bi nag mooy sant del sant foo toll sant day yokk ci yow gëm sa bopp. sixième point bi nag mooy ngay dem ñu lay may fit maanaam ngay entouré wu ak ay nit ñoo xamante ne ñoo am confiance ci seen bopp parce que des fois di nga gëm sa bopp sax de waaye premier pas bi rek moo lay të kon nag del entouré wu ak ñoo xamante ni gëm nañ seen bopp su ko defee ñu mën laa may loxo. critique dafa am solo trop ci li ngay def lépp looy def rek boo ci bëggee màgg critique mën na laa jàppale pour nga màgg waaye problème bi nag mooy critique ki gëm boppam rek lay jëriñ waaye ki nga xamante nag gëmul boppam amul confiance ci boppam ko critique du ko defar waaye da koy yàq. beneen avantage bi mooy gëm sa bopp day tax nga mën a jéggal sa bopp ñu bëri problème boobu la ñu am dañuy def ay erreur ba pare waaye duñu mën a jéggal seen bopp maanaam ñoom dañuy sëgg ci erreur bi rek concentré wu ci fàtte ne ñoom ay nit lañu te nit ku nekk da ngay juum waaye gis nga bis boo gëmee sa bopp nag day tax ba nga mën a jéggal sa bopp waaye gëm sa bopp tamit day tax nga relax day tax yenn saa yi sax nga mën a jàpp sa bopp kaañ yenn saa yi nga xalaat say bêtises mu def la ay ree nga toog di reetaan maanaam gëm sa bopp day tax ba doo yenu lépp ba doo jël sa bopp au sérieux bu mu ëpp waaye méthode bii nii soo ko commencé après 3 mois yu njëkk yi rek di nga gis ma lay wax par exemple nga jël décision chaque jour nga lire 10 minutes léegi da ngay jël benn feuille nga bind si 30 jours yi après chaque jour boo liiree rek nga def sa benn veille chaque jour nga jàppee ko noonu bis boo tëbalee rek nga commencé woon à zéro bu leen fàtte nag partager aimer commenter like vidéo bi soo defee let's go Thiely Ewa